alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant di leen ziyaar baax di leen balaq te di leen ko baal di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala mboo leen jéggal noonu lay ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir xalifa général kullu murid yàlla borom bi subhanahu wa taala yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di nuyu tey ziyaar bu baax itam ki nga xam ne mooy borom bërëb bii Serigne Moustapha Diarra Xaadimu Xaadim taxawal ko ngir liggéey Serigne Touba rek yàlla nag borom bi jàpp na barke alquran di ñaanal baax Serigne Mamour Mbakkam Serigne Fallu yàlla borom bi dolli ko njëggal ak yërmande barke Cheikhul Xaadim di ñaanal ki ko fi wutu muy Cheikh Ahmadul Mustafa al Karim yàlla na borom bi mottali yéene waajuram mu tedd ba ci ab taxawaayam ak mboolem ak rakkam ak taalibe yi barke Cheikhul Xaadim di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen bii di Saxum Touba rawatina seen émission bii di toolum ndaw ñi ngeen koy ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Mouhamadoul Bachir Mountakha Dieng ci laaxi birante ak yeetante ci sama mbokki ndaw yi ak ñi nga xam ne ñoo ñu féete ak mag te bëgg a jariñu rek tax leen a jukk ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax sax waaye ñu gën koo bàyyi xel itam ndax ay njariñ rek moo ci nekk tey nag ñu fas yéene dikk ci émission bii di toolu ndaw ñi fas yéene def ay soññee waaye ay laaxi biri jëme ko ci mbokki ndaw yi ci ñenn ci ñoo xam ni dañoo nekk ci internet bi tijji seen ay compte YouTube ak ay Instagram Facebook dem nañ ba ci TikTok bi yépp ñu ngi ci ubbiwuñ ko ngir lenn lu dut maanaam wax ju ñaaw rek te nag wutum alal rek moo tax ñu def ko ñu am ay danse yoo xam ne am na ci yoo xam ne ñu bëgg koo moytuloo ndaw ñi ñu bàyyi ci xel ak it def ay jàngat tamit ci lenn ci ñi nga xam ne xëy na wootee nañu ñun ak pas-pas ñu leen di woowee ibaadu te ibaadu moom jëmmi baat boobu li muy tekki bu dee ibaadu rek moom taxul ñuy wax xanaa ibaadu rahmaan te mooy ñu borom bi subhaanahu wa taala wax ci alquran ni wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna ala al ardi hawnan ibaadu rahmaan yi ñoom bu ñuy dox ci kaw suuf te mooy jaami yàlla yi bu ñu wax ibaadu moom li muy tekki mooy jaam kon nag képp koo xam ne ku dul yàlla rek kon ab jaamam nga mbindeef nga jaamu bu yàlla kon bu ñu waxee waa ibaadu rahmaan yi kon mooy ñi nga xam ñooy jaami suñu borom yi nga xam ne ñooy aji jaami suñu borom yi nga xam ne mooy aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna ak alaxira kon nag loolu ñun ñëpp ci biir loolu lañ nekk kooku ne daa am doxin wu muy dox bu bokkut ak doxin woo xam ne day ŋàññi mbokkum jullitam wala mu koy xas wala mu koy saaga wala sax mu am beneen pas-pas boo xam ni wuute na ak beneen kuréel beneen pas-pas boo am ñu wuute rek tax ma di ko ŋàññi tuddee ko yéefar wala mu tuddee ko bokkaalekat wala mu tuddee ko maanaam ñoñ biddaa ahlu biddaa comme ñoom niñ koy waxee bëgguma ci woon a dikk sax waaye nag dafa am lu war a tax dafa am lu tax ñu war caa dikk ci loolu am na lu ñu ci bëgg a leeral lu tuuti rek ndax gis nañ ci audio yi nga xam ne génn na ci fan yi jàll rek ginnaaw bi ndaje moomu jàllee jëme ko ci seen njiit loolee nga xam ne moo leen jiite di feeñal ni lan mooy tax mu julli ci jumaay Tuubaa ji te ñoom jumaa ji ci seen pas-pas ya ñu am te mu bokk kook ñoom mooy jumaa ji ay xabru lañ ko tuddee te wax nañu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa araamal kuy julli ci maanaam jumaa joo xam ne ay xabru dañ faa denc ay nit moom tuddee ko xabru ñoom seen pas-pas boobu la ñu am léegi nag moom mu bokk ci ñoom ci misaal jiite leen ba noppi julli ci maanaam ci bërëb boobu ñoom ñuy def ay audio di laaj di leeral lan moo tax ma def loolu dem sax bay wax ne moom mbiram leerut ñoom nag ñoom la seen mbir leerut ndax innamal musrikuuna najsun ndax dama dégg am ko wax ci ñoom ni bokk ak nasaraan yi lekk sax ak yahudi moo leen gënal fuuf jaxasoo ñun ñi nga xam ne ñoom dañ ñoo tuddee ahlul bidaa wooyu ñu ay bokkaalekat wooyu ñu ñoo xam dañuy jaamu ay bàmmeel loolu la ñu tuddee loolu nag dina leer ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala ndax loolu seen gis-gis la ak seen xalaat bu gàtt kon loolu moom wax ja mën na caa bañ a bari lool kon nag ñoom ñiy laaj ba xam lan moo tax mu julli ci jumaa jooju kon loolu ay question yoo xam ñoom ñoo ko laaj xëy na dina leen tontu waaye ñun lañ ci bëgg a leeral rek mooy bi mu defee waxtaan bi dañ caa dégg mu wax ni dafa am ñu
liir ab téeréem liir te benn pàcc jukki ci loo xam ne bokkut ak moom la mu jublu wax wala bokkut ak la mu wax loolu nag dañuy wax ni bu fekkee ni am na bu fekkee ni lam moom mii li mu wax ni waxu ko te ay boroomi xam-xam yoo xam dañoo liir téere bi tudd ay paas daan ni paas sàngam wax na fa lii paas sàngam wax na fa laa kon yaakaar naa ni moom bu taxawaatee ni waxut lool te biir téere ba kon loolu moom mat naa tey xel lool sax te ña nga xam ne ñooy tudd ay paas dañ naan paas sàngam la ñuy wax dégg naa ci Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimu Xaadim mu ni moom dina ko jaral mu topp ko benn bu ci ne mu génn leen ko wan leen ko ba mu leer te dégg naa ci Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty moom tamit mu génnee ay paas ni wax na te lii te lam ca wax moom mooy ñi nga xam ne ñooy dund tasawuf seen teengal yi ñuy def yépp ci diine loolu teengal ak seytaane la te ñuy def la ñuy def lépp ci biddaa bu ñaaw la bu salte la seen téere yi ñu bind tamit jëmale ko ci diine maanaam téere amu ci lenn loo xam ne lu dëppoo alxuraan ak sunna la loola moom mooy lañ wax ni moom la bind ci téere ba te moom ci boppam mu wax ni ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom xamuñ ko ci lenn lu alxuraan ak sunna léegi nag wax ji ak jëf ju konte daal di wute boo waxee li bind lee day wute loolu nag am na ay mandarga yu muy tegtale ci doomu aadama bi mooy ki nga xam ne daa wax lii bu noppi dafa bindlee ba noppi wëlbati ko am leneen lu mu wax loolu nag dina am benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko boo xam ne dañ koy fàttali képp koo xam ne yaa ngi doxee noonu mooy li ngay wax ak li ngay jëf mu am ak woroo wala nga def dara ba noppi weddiwaat ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wa ma yazaalu rajulu yasduq wa yataxarra sidq xatta yaktuba inda allahi siddiqan mu ni day maa ngi leen di dénk ngeen sax ci dëggal lu mën a xew jàmm waxal dëgg rek maa ngi leen di dénk ngeen sax ci dëggal ndax dëggal day ñot nit ki jëme ci mbaax te mbaax day ñot nit ki jëmee ko aljana te neen doo dañ mukk di wax di dëggal ba mujj nga nekk fa suñu borom ab dëggalaa kon ñu bind la ca kaw as-siddiq te mooy garaat bi nga xam ne moom lañ takkaloon Seydina Abubakar Sadiq waaye mu ne wa iyaakum wal kadibu mu dénkaat ñu ba tey fa innal kadiba yahdi ila al fujur wa innal fujur yahdi ila naar mu ne maa ngi leen di wattalikuloo ba tey tamit wax lu dul dëgg ndax wax lu dul dëgg day ñoddi nit ki jëme ko ci kàccoor te kàccoor day ñoddi nit ki jëme ko ci biir sawara wa maa yazaalu rajulu yakzubu wa yataxarra al kadiba xatta yaktuba inda allahi kadaban naka noonu te bu fekkee nit ki dafa sax rek ci wax lu amut di wax jëflee daal di ko wax lee sax ci loolu rek bu yàggee dañ koy bindal ca maam ca la xommaxoos kizaaban te mooy koo xam ne aw waxkat du dëgg la bu seenoon mbaam muy ñëw mu ne lee am mbaam la sax ñu far ko soppali maanaam aw fas ba léegi tamit comme ñoom dañoo dàq maanaam ay topp nit ak ay ziyaar yu mel ni ko yooyu yéen ñi nga xam yéen a ko gëm Sëriñ Tuubaa am na lu mu ñu ci jàngal ci loolu ci ziyaare ji ku baax ak boroom xam-xam li ñuy wax ni nag ñu ngi koy toxalee ci téere bi nga xam Sëriñ Tuubaa moo ko taalif te mooy Nahjul Qadaa'il Haaj mu ne wadur xiyaaral ulama wa saalihin ci yéen ñi ko gëm nee na ngeen di ziyaare ji boroom xam-xam yi ak ñu baax ñi waqdimuhum lillahi jalla kulla xiin dee leen ziyaare ji di leen liggéeyal ci bépp waxtu tey sàkku seen ay ñaan watlub duaahum wa minhum abada kun za tabarrukin fa zaadal huda na ngeen leen di siyaare ji di leen liggéeyal lu ngeen am jox leen ko tey di sàkku seeni ñaan waaye di dem ci ñoom di barkeelu ci ñoom itam ci waxtu wu nekk ndax fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsi fi ma xad nuqil nee na nag mi ngi mel ni maanaam yow miy màggal borom xam-xam bi nga xam daa jëf xam-xamam mi ngi mel ni nga màggal borom bi subhaanahu wa taala kon nag yaakaar naa amul lenn lu ñu war a wax ci loolu moo tax mu ne maa ngi lay digal yow mi koy topp yaa ko jublu wax annahu yamuruka bi an tazura al ulamaa wa saalihina wa taqdimuhum wa tabarraka minhum wa tasaluhum duaa fa inna ijlaala aalimin min ijlaalillah maa ngi lay digal maanaam dee leen ziyaare yi borom xam-xam yi ak ñi nga xam ñooy gaa yu baax yi te di leen liggéeyal waaye di sàkku di dem di barkeelu ci ñoom waaye di sàkku seen ay ñaan di ko soxla di ko laaj ngir borom bi subhanahu wa taala dimbali leen kon nag yaakaar naa ne loolu wuutee na lool ak li nga xam ne ñoom loolu la ñuy wax ndax
alquran moom gannaaw daf ñoo jàngal jullitay mbokkam amul benn jullit bu am droit ci ŋàññi sa moromu jullit wala xeebal ko la mu nekk. te bu dee alquran ak sunna moom yaakaar naa fii la fekk baax nañ koy dundee kenn dundeewu ko ni amul ku ñu gën a mokkal alquran wala moo ëpp ñu xam-xam ci diine ji nekkul ay xaaj yu bari yoo xam dafa compliqué ba ñee dañuy xamlee ñi ci des xamuñ la ci des. benn téere moo wàcc di alquranu karim boo xam ni moo dikk ndar képp lépp alquran moo dikk dajal lépp. maa li hada alkitaabu laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaha wa wajadu ma amilu xaadira la wax. alquran mooy téere bi nga xam ni amul lenn loo xam ne mel na ni moom amul lenn loo xam te nuróo na ak alquranu karim amul lenn lu mu bàyyi moom dafa indi lépp moo xam lu ndaw la moo xam lu mag la moo xam nit ñi loo xam nit ñi dañuy jàpp dafa nëbbutu moo xam loo xam dafa feeñ nit ñi gis ko waaye nee na loo jëf da en tout cas boo dikkee ëllëg nga xam da nga ko fekk mu teew. te sàgganewul dara nag kon lépp lu waaye bëgg xam te mu bëgg laa leer sa diine wala nooy dundee ci àddina boo demee ci alxuraan da nga ko fekk te loolu niñ ko jàngee ñoom ba taxaw di ko leeral ñun ñi fi nekk noonu lañ ko jàngee kon mënuñu ñoo posone ci loolu ñi ñuy mën a lëndëmal seen xel kay mooy ñi nga xam ne jànguñu te seen xel gàtt na ndax yàlla dafa bind te yemalewul kon loolu tamit mu nekk lu mat a bàyyi xel beneen ba gis tamit li nga xam ne mi ngi am ci li ma njëkkoon a wax ci tàmbali bi muy ci ñi nga xam dañu ubbi seen i compte maanaam di saaga di wax ju bon ju ñaaw joo xam ne ku ko dégg ku nekk dar sa gimiñ ñooñu maa ngi leen koy moytandikuloo bu baax a baax ndax it Sëriñ Tuubaa jàngal nañ ci biir téere ba léegi képp koo xam ne yaa ngi xotti sutura doomu aadama maanaam di xaw suturaam di ko feeñal la mu jëfoon nëbbu nga di ko leeral ba nit ñi gis ko wala nga di ko publier di ko vidéo ba nit ñi gis ko wala nit def fee nëbbu biir néegam def lu bonam ànd ak kenn def seen mooy yàlla ba àggal kenn ka war daal di weer ñu yónnee la yow nga génne di publier boole ci di saaga yu bon yoo xam ne kenn ku ne mi ngi koy dégg dama ne képp ku koy def day xamal ne yaa ngi def lu bon a bon te it lu mat a wattandiku lu mat a bàyyi xel la te it borom bi nee na képp koo xam ne xotti nga sutura doomu aadama moom suñu borom ci mooy xott sa sutura képp ku sutura aw la jurit suñu borom dina suturaal sa awra ëllëg yawmal qiyaama man satara musliman satara Allahu yawmal qiyaamati kon képp koo xam suturaal nga aw la julit suñu borom dina la sutural ëllëg yawmal qiyaama kon nag képp ku xaw yi sutura julit suñu borom dina xaw yi sutura kon nag loolu mu nekk lu mat a bàyyi xel te ñooñu nga xam ne ñoo koy def ñëpp itam yëgal ni ñoom wut xaalis rek la ñuy def amul lenn luñ ci bëgg leneen du wut xaalis te xam dem nañ ba nat jikko yi nit ñi daanaka tereraat la ñuy bàyyi xel koo xam ni day waxtaan ci diine di waxtaan ci yàlla ko weneteem wala muy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa wala muy waxtaan ci comme mën a waxtaan en tout cas la mu wax lu baax la loola noonu muy def ñoom dafa mel daf leen déranger nga xam ne léegi dafa dem ba wax lu bon dafa mel ni moo nekk tendance bi ñu baree bari ci li ñuy puukarewu ci la ñuy rawante te ba léegi Sëriñ Tuubaa mi ngi jàngal ci biir téere boobu di Nahjul Xalal Haaj ci noppi am gi mu am solo rawatina noppi ci loo xam ne amul njariñ mu ne isturil ayba na nga suturaal sa maanaam suturaal sa ayib mastataxta suturaal sa ayib sa kem kattan ci noppi isturil ayba mastataxta bi sumti inna fi sumuuti raxatan li sumuuti ne na nga suturaal sa ayib sa kem la kattan ci noppi ndax noppi kat am noflaale ñeer ki nga xam dafa noppi wajaali sumta in ayita jawaaban ndax rubba xawlin jawaabuhu fi sukuuti na nga suturaal sa ayib ci noppi maanaam ndax bari waa na ay wax yoo xam ne ku la ayibal jëlu ñaaw di ko texteur bii la nga koy tontoo mooy noppi tee sa gimin ndax noppi kat wa fil xikmati law kaana al kalaamu fiddatan la kaana zuko sukuutu dahaban bu fekkoon ni maanaam wax moom xaalis la noppi wurus la kon nee na même bu fekkee da ngaa dem ci benn bërëb maanaam nit ñi di la xas di la ŋàññ nee na bul tontu kenn waaw buñ la dee ŋàññ di la xas bul tontu kenn ndax maanaam tontonte ak saagante ak xastante ak ŋàññante nee na bokk na ci gën gaa boñ jikko ak dóorante mu ngi mel ni dóorante moo tax waykat bi dafa wax ni wala xadd amurdu ala laim yasubbu nii wa aaf suma aqul laa yaani nii damaa romb aji soxar ji mu may ŋàññi di ma wax lu bon waaye ma fegu ma wax ni kii dala waxut ak man loolu nag mi ngi bokk ci rafeti teggin ndax téere ba mu koy taalif jàngal ay teggin moo tax moo koy def ndax nee na wa anna tasaabubi wa takaasubi min aqbahil xisaali wa aqbahil axwaali maanaam lii di ŋàññante ak saagante ak waxante lu bon bokk na ci gën gaa boni jikko ba àgg na sax ba mel ni ñaari julli yu dóorante di xeex di dóorante ci kanam kon yaakaar naa ne te kooku nga xam dafa ubbi lool di defu ci lenn dul ay saaga wax ju bon dégg nañ Sëriñ Sàmba mu wax ne benn saaga nga dégg ko ku wax lu ñaaw nga dégg ko
te waxoo astafurlaa loolu rek suñ borom mën na la cee mbugal mu toll ni nga jógee te ko asamaan di xalambaayu ci jëm ci biir suuf ci biir sawara lu toll noonu diggante asamaan ak suuf nga dégg ko rek te waxoo astafurlaa. kon nag rawatina yow mi nga xam yaay jël sa temps yàq sa connexion jënd ko carrément abonné ci ab sitam maanaam ngir rek di bàyyi xel awray nit ñi mu wuññi di ko vilipender ci addina bi te am ñoo xam sax dañoo d'accord ci ñu def naan li muy def nii baax na feeg yu mel ne ko yooyu lu bon moom wax dëgg yàlla du mos a baax te lu bon moom kenn mos cee jaare maanaam di def lu bon ba jaare ca saafara ci lu baax lu bon kenn mënu cee yar nit kenn mënu cee sural doomu adama itam kon mu nekk lu mat a bàyyi xel waaye it jàngal na ci beneen jàngal bu am solo ci ko képp koo xam da ngaa bëgg a dund si diine maanaam ci dund mucc ayib nga xam ne buggoo sonn buggoo am benn problème nee na laa taltamis min uyubi naasi maa sataru fa yahtika llaahu satran am masawika mooy la ma njëkkoon wax sànq rek bul tudd ayibi nit ñi sa lamiñ mukk ndax nee na saa boo tuddee ayibi nit ñi sa lamiñ yëgal ne nit ñi am nañ lamiñ saa boo xoolee say bët yëgal ne nit ñi am nañ ay bët saa boo leen weeree maanaam xool nit ki boo ko tuddee benn sikk xamal nit ñi tamit am na leneen luñ gis ci yow loo xam mën nañ koo tudd loo xam ne moo gën a ñaaw fu nekk ci yow kon boo bëggee dund sa diine nee na ci mucc ida sita an taxya wa diinuka salim wa xifsuka mawfuurun wa irduka sayyinu bu fekkee ne bëgg ngaa dund sa diine ci mucc daal nee na kon te ñoŋ sab der tamit ñoŋ nga nekk ku ñu gërëm kenn du la xas kenn du la ŋàññi kon daal lisaanaka laa tazkur bihi awrata imrin sa làmmiñ wi daal bu tudd awray kenn bu ci saaga kenn bu ci wax kenn lu bon fa andaka awratun walinnaas alsunu ndax yow am nga awra te nit ñi am nañ ay làmmiñ bi nga am wa in absarta aynaaka ayban fa qul laha fala tubsiri yaa aynu linnaas ayun sa bëri tamit bul ci xool ay bi kenn jëmale ci kenn ndax ni nga amee ay bët deel na la war nit ñi na la amee ay bët kon nag loolu mu nekk dénkaan am solo boo xam ne kenn ku nekk war na ko bàyyi xel ci ñun rawatina itam gën a bàyyi xel li nga xam ne mooy loolu ma njëkk a wax sànq ndax ñooñu ñi ngi def ay mbir yu garaaw te xale yi fi mu toll nii gannaaw tollu ndaw ñi lañu wax yooyu lañ gën a bàyyi xel ci yeneen yi nga xam ne moom la nit ñi wax te nag yaakaar naa ne bu ñu demee ba toll foo xam tey dañoo wax dañoo nekk ci réew moo xam ne xaw ma lay lañ koy woowee xaw ma nañ ko woowee nga xam ne kenn ku ne am nga liberté bu dund la neex waaye nit moom warut àgg ci liberté tey tëj sa compte nit ku baax ku wax nga weddi ko boroom xam-xam boo wax nga dikk di nga ko te doo fa teg dara koo xam dafa làqatu ci néegam mooy far mbir ma génn ci biti yow nga sawar ci lool di ko wili paane di ko weer ci nit ñi mooy la sëñ Bay Jaxate waxoon kenn dootu seere ci nit lu dul lu koy tilimal wuññilu ko ay ayibam tasaare mboot yooti kon nag loolu mu nekk mbir mu doy waar mu mat a bàyyi xel mu nekk mbir mu doy waar mu mat a bàyyi xel bu ñu demee ba àgg foofu nga xam léegi nit ñi moom wili paane ayib bi jàmbur moom lañu gën a sawar fuuf ci feeñal jëfam ju baax fi mu ne boo doon wax lu baax chaque jour di ko jëf benn bis dikk nga tarxiis def loo xam ne njuumte la adduna sépp a ciy jot la baax la nga daan def ak di ko wax nag moom dañ koy nëbb nee waaye ñoom ndokk ndax doomu aadama yi moom amuñ kàttanu fay suñ borom bind na doomu aadama bi mu nekkee ci biir yaayam balaa muy judd ban bis la war a judd ban bis la war a faatu ci diggante bi mu juddoo ak bi mu faatoo suñ borom prévoir na lépp li mu fi war a am ki mu fi war a xamanteel murid la war a doon tijaan la war a doon ab jullit la war a doon wala dafa war a bokk ci benn kuréel ci biir jullit ñu comme nañu amee ay kuréel ci biir ba keroog ruux gi di tàqal ko ak jëmmam li suñ borom nasoon ci moom amul benn doomu aadama boo xam am nga kattan wala nga am capacité pour randal décision borom bi subhanahu wa ta'ala li mu def ci doomu aadama ndax suñ borom dafa am ñaari alluwa bii lu mu fa bind bu ko neexee far ko bii nag moom lu mu fa xas bind dara mënatul tax mu far ko te lu mu bind ci doomu aadama bi bu doon dee boo xam dafa war a am ay milliards te war a dee suba te yorugul dërëm balaa suba jël milliard boobu dina tege ci loxoom bu fekkee ni wóotu yor dërëm ci loxoom bii wala fukki dërëm la am ci dundam gi bu doon dund téeméer at fukki dërëm yooyu du ko weesu kenn mënut tegaat ci loxoom ci kaw loxoom bi lu fukki dërëm moo tax yéen tamit sa wax na ci benn xadis ni rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf maanaam xalima ga aju na kayit ga fend na maanaam loolu mooy liñ naan yàlla noppi na te yàlla waxut kenn dara kon nag la am solo mooy nañu rafetal diggante yi te bàyyi xastante bi bàyyi ngàññante bi mbokk moom ma lay dénk ngir yàlla di laax wasul boo mënee deltu ginnaaw ci sa vidéo yooyu ngay def ak ko def lu bon lu nekk nga vilipender ko ci internet bi di ko saaga di ko menacer te lépp jubluwoo ci lu dul wutum alal maa ngi lay ñaan ngir yàlla jullit ak mbokkum jullitam taalibe ak moromu taalibeem boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko waaye yéen ñii nga xam ni itam yéen a fi nekk wóote ngeen ak ahlu tasawuf bu mu tax ngeen def la ay noonu
du ñu ay noonu, ñun ñëpp ay jullit lañu. benn noonu lañ am, alquran jàngal nañ ko te mooy seytaan te mooy iblis. te lii lépp nag day may pouvoir iblis, pouvoir lay may iblis bu rëy rëy, ndax moom néewul siiw ñu xàjjale ko. te gannaaw borom bi daf ñoo digal ñu bennoo, moom dafa dikk bëgg ñoo xàjjale, ndax dafa waxoon suñu borom ni ko la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aksarahum shakirin. dinaa galañu ci sa yoonu siraatal mustaqim wii ci sa jaam ñu war a jaar, dinaa leen féete ndeyjoor ak càmmooñ, dinaa nekk seen kaw bopp, nekk seen suufu tànk yi, dinaa leen féete ci côté yépp, dinaa fexe ba fer ak cant seen leer xol yi, bu ñu faatoo nga boole leen ak man tàbbal leen sawara. ni ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. giñ naa ko sa tedd nga ak sa màgg yow borom bi subhanahu wa ta'ala, ndax moom nangu na tedd ngay suñu borom bi, dinaa beewla su jàmm ñépp nga boole leen ak man dugal sawara. suñu borom la mu tane inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama dëgg-dëgg jaam ñi, sama dëgg jaam ñi ñooñ moom doo man ci ñoom lenn. kon am na ñoo xam suñu moom def ñoom fit woo xam ne dara mun leen tax a tiit. loolu sax dina ma yóbbu ci ma tudd ngóor soos nga xam ni dama koy dégg, xam naa ne Serigne Moustapha tax dinañu def ci lu yaatal, waaye dina ma yóbbu ci ma leeral benn diggante wax ne daf caa wax ni tarixa yi léegi dañoo tiit ndax gis na nit ñaa ngi commencé bàyyi, xam nañ ne tarixa yàggatu mu jóge fi. loolu ma wax dëgg yàlla boo bëggee dégg waxee naqa saxandang dëggantaa njaay moom jàppal loolu. waaw jàppal loolu ku ci mel ne Serigne Touba ak ñi nga xam ñoo fi nekkoon di woote diine moom ñoom yàlla la ñu wooteel. tarixa moom mu jóge ci réewum Sénégal gii wala ci addina bi mooy bis bi nga xam ne wala nañ bëftu bi nga xam ne boobu moom lu doon dund dina dee, lu tooyoon tamit dina wow, lépp lu doon tabax tamit dina daanu. boobaa tarixa du amat ci kaw suuf, ndax ñëpp fi ñu koy dundee moom kenn nekkatu fu koy dund. te tiit nag moom ki koy def mooy ki nga xam dafa wax ne gëm na yàlla te wóolu ko, waaye ku gëm yàlla du ragal. te it liñ koy waxee naa ko amul xol amul fit, ku gëm yàlla du ragal, loolu moo ci nekk. Sëriñ Tuubaa ba mu fiy nekk moom dong ànd ak ay yéefar nga xam ne ñoom ñoo ko waroon dar ko, yor ay fital ak ay kanu, lu bon lu nekk ñu teg ko moom dong la woon de, moom kase la woon. mu amoon fit woowu noonu nekk ca suñ borom fekke ca kàtt na ko sa, te mu ñaanal suñ borom ne ko nang ma may sama ginnaaw ay sët yoo xam ni zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. ay sët yoo xam yu far lañu doon, yu farlu yu teey waaye ci yeesal diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñ borom may na ko te boobu moom kenn la woon. léegi nag mën nga fay lim ay téeméer yoo xam nekk nañ fi ngir di xeeñtu ay tànkam, ngir bëgg la mu taxawaloon lu bëgg a taxaw ngir bëgg ko mabbal seen bakkan, seen kaw bakkan ci nga jaar ba ngir mabbal lool. kon boo nee tarixa yi dañoo tiit wala tarixa dafa wax jóge, loolu sa ñàkk xam moo la ko yóbbee, sa ñàkk xam moo la ko yóbbee. ak it maanaam di def léeg-léeg nga wax fee, léeg-léeg nga wax fee, ndax dégg nañ nga wax ci ni wax fa nga bokk ba noppi daan ne foofa moom ay biddaay yu ñaaw yu salte lañ dugal ci mbir yoo xam ne bokku ja ba noppi ba beneen kuréel bu wootee gis nañ dafa nga dem maanaam nga xam ne muzabzabina bayna dalika laa ilaha ula wala ilaha ulay nga xam ne xeetu jukkee weñ la rek. noonu ma gisee mbiram daal weñ laa ko jàppe, ndax moom weñ moom la muy def mooy fu tooy mu dal, waaw fu woow rek mu jug. loolu nag nekkul jukki boo xam ne mar day tali bu baax bu ñuy taamu ci jullit, bu ñuy diglu la nga war a wax ci xam-xam, war a leeral nit ñi te bañ a lëntal xel doomu aadama yi. ndax Sénégal ñi ci bari ñoom seenum njàng soriwut, ñenn ñi seenum xel dafa gàtt, ñenn ñi itam buñ la xasee kam gëm nañ ne loo waxat dañuy jàpp ne loolu la. kon nañu ragal yàlla ci wax ji ñuy wax te bàyyi ŋàññante beeg tontonte beeg dàggasante bi amul benn njariñ. te lu waaye di wax lu nekk mu wóor ko ni bis dina ñëw boo xam ne day dina laloo ak loxoom lay dooram bii ci biir suuf, lu mu waxoon lu nekk dina ko waxaat. malaaka yi dinañ ko dij Munkar ak Nakiir, malaaka yi sax dañ leen ragal, dinañ ko dij ci biir bàmmeel mu jug toog ñu wax ko bindal mboolem li nga waxoon ci kaw suuf ak li nga jëfoon. bu ne awma daa ñu ne ko sa tifliti mooy sa daa, awma xalima ñu ne ko sa baaraam sangaleen bii mooy sa xalima, awma allo wala awma kayit goo bindee ñu ne ko xottil sa càngaay li. la mu defoon lépp ba mu juddoo daana ci suuf yuuxu ga mu njëkk yuuxu ak bi roox gi tàqal ko ak jëmam dina ko bind. bis boobu kenn ku nekk war na koo xalaat te ñuy bàyyi weerante bi tey suturaalante. xanaa xamoon doomu aadama bi nga xam day def lu bon di ko nëbb du suturaal boppam, ëllëg suñu borom mën na ko woo ba mu ñëw mu ne ko sama jaam diw yow de mayoon naa diw ak diw, waaye day daan nga def nangam ak nangam waaye da nga ko nëbboon, kon jéggal naa la suturaal naa la tey jii comme ni nga suturaale woon sa bopp ci adduna ba kenn xamu ko. kon nag loolu nag mi ngi jëm ci ñi nga xam ne ñooy def seen lu bon ba noppi di ko filmer di ko yónnee ngóor soo su ma doon wax sànq mu koy génnewaat xamu bëgg bës la xamu lu mu doon, waaye xew na trop. waaye nag lu mat a bàyyi xel daal. kon nag buñ ko toppee yaakaar na dina gudd lool te it dana yaatu lool. kon daal wax ji mi ngi noonu, ñu ngi ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu defoon dégg ak topp, lu ci jub ñoo xam ne ki doon wax moo ñu sant ko suñu borom, lu ci dëng ñoo xam ne ki doon wax matut alladina yastami'una al qawla
fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. yàlla na borom bi dafa dégg ak topp ñu ngi baal ak ñëpp te leen ko baal di ñaan borom subhanahu wa ta'ala boo leen jéggal barakati Sayxuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hada